حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame garaat bu rëy am na ñu ne baayam bu ndaw boobu noonu moo ko maye am na ñu ne baay bala am na ñu wax leneen moom la Seydi Hadji Malick ne innal musawwija qaalu l ammu qiila axuha qiila waliduha sakrana min isami ka ko maye nenañ baay bu ndawam bii la xiila nees na axuha mbokkam Khadija la moo ko maye xiila nees na abuha baayam la da nga noonu de sakrana waaye ba mu koo maye nag mbir moom daa ji mandi min isami ci ñollu ndax bu àndoon ak xelam dëgg mën naa am mu bañ waaye ba mu xasee mandi ko xas ba mandi moom lu bëri mënatoo koo bañ ba mu xeree nag yëg na mayee na ko bay wéy na mbuus jeex na dégg nga noonu de fa xataba xutba ne alham mu bàyyi bu ndaw bi hasil xutbati xutba gii naa la xamee ne bi àllil faxri axlaa rutbati alhamdu mboolem xaaji cant yi yent lillaay woy sax la ñu naan suñu borom àll si borom ba xam ne jaxala naa moo ñu def min nasli ibrahima ñu bokk ci ngérétal ibrahima xat faddala naa moo ñu gënalee bi sarxe ismahel la ñu bokk ci jiwu ismahel wa di i mahadin ka xam ne mooy cosaanal mahat dégg nga noonu de li axiril xutbati mu ne jàngal ba ci mujj ak xutba ga demal ba ci mujj ak xutba ga fan suraa xool ko soo ko defee tufat des na la jëriñ de fa baqiyat des na nag moom dégg nga noonu de Khadija mooy lan mooy 15 ans xendoo fa ma mën a sinine ci at fa baqiyat des na fukk ak juróom xendoo fa ma mën a sinine ci at fa saaka loolu xablal wax yi ca njëkk wax yu gëla ne loolu de xawlun wax la boo xam ne laa yehiinu den muy doxa di de fa baraka barkeel na allahu yàlla alxalima ay aji kowe min baynihim ci seen diggante barakatan barke saahiratan bu daa ji feeñ boo xam ne lam tan bahim lëntumu lëmumu waaye nag am na ñu ne Khadija lim am kon yonent bi lim am takk Khadija loolu la am ak moom Khadija faatu loolu mooy lan mooy 25 ans ñaar fukki at ak juróom la am takk Khadija ñu xam ñaar fukki at ak juróom mu faatu dégg nga noonu de waaye mu ne fa moom fii daal mu ne fa baqee des na xendoo moom fukk ak juróom xendoo fa mën a sini na fa saaka loolu na xablal wax yi ci njëkk wax yu la mu ne xawlun wax la boo xam ne laa yihiinu dégg nga noonu de déet muy doadi wala boog nga xam ne bon daf ko takk lu mat fukki at ak juróom laata wax yu dégg nga noonu de 25 ans ak boo ci 25 ans ma nekk 40. dégg nga noonu de boo tey kese ma nekk 40. fukki at ak juróom mu ne fa saaka xablal woyi xawlun laa yihin fa baraka barkeel naa la yàlla naa li ma daaji koy min bayrim seen diggante barakatan barke saahiratan baraaji feeñ boo xam ne lam tan bayim léegi bu fekkee nga xam ne fukki at ak juróom xam na ko moom ñu yónni ko mu xamaat fukki at ak juróom mu faatu diirab li ma ko yore nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam diirab li mu yore Xadijatu yore wut kenn ku dul Xadijatu jëlut seen soxna teg ko ci kawam kon yàlla mooy ki xam ndax bu fekkoon Xadija daf fi yàggoon lool ndax dana gaaw a xamaat keneen wala du ko gaaw a xamaat ndax kenn xamut secret boobu pour lan la waaye diiram li nga xam ne moom la yor Xadijatu daa Xadijatu rek la yoru kenn ndax boobu fa tabarakallah Xadijatu mën na am fukki soxna te lañu koy lam ko mënal moom kenn sax ñooñu duñ ko mënal loolu yëpp ci xam-xamu suñu borom tabaraka wa taala ndax ni ma ko yoree woon ci wàllu fonk ko ci wàllu bëgg ko ci wàllu xormaal ko ci wàllu yërëm ko ci wàllu di ko dimbale ci xalalam loolu néew na jigéen ji ko man doo fekk sax jeneen jigéen joo xam ne mënee nga ko noonu loolu nag defu yàlla la
loolu tax diiram li mu ko yore tegu ca kenn te itam bëggeel gi mu bëggoon Xadija yi nag romb naa fa ndax xamoon na ne kii fi ma teg tegu fa kenn te kenn dootu fa teg nit waaw alhamdulillahi rabbil alamin salli ala sayyidina muhammadin ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لما نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame